noonu ma ko waxee rek sëriñ bi dafa xam li mu bëgg xam yoon wa ca gën a gaaw ci maye ko mu jaar ca mooy tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax wax na ne xalimaam may na ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam loo xam ne dara mënu ko woon a may te da ko may ci anam goo xam ne moom la ñuy wax ak taxañ muy bi tay ndax noonu ma ko waxee ci bi mu fi fekkee ñi nga xam ne ñoo doon tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam jiitu ko yitte ju rëy moo ngi yem ci ku toll ne Xasaan ibnu Saabitin Kaab ibnu Malik ñooñu tagg yonent bi ba yonent bi simmi yére jox leen nga ne da nga leen toppandoo wala da nga jaar ci mboor ma ñu jaar ba dab leen waxuma la ak romb leen foofu la yitte ju rëy yem te sëriñ bi dafa amoon yittey wax lu ñor yonent bi alayhi salaatu wassalaam te yonent bi kat ñi koy wax bari na waaye wax ko lu ko ñor moom daa yombul ndax wax ko lu ko ñor day dëppoog wax ko mu dëpp mu loo xam ne boo ko dugalee ci biir saag ba ñuy wax innaka la ala xuluqin azimin dara du génn ndax saag ba ko yàlla tegee moo tudd innaka la ala xuluqin azimin da nga koy wax loo xam ne boo ko dugalee ca saag booba mu yem ca képp yàlla doo ko d'accord te sëriñ bi nag mooy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne noonu lay demee sëriñ bi di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba suñu borom may ko mu mën a romb ñooñu noonu wa fi madhihi jaawaztu kaaban wa hassana barra anil quddus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawaztu anas sëriñ bi boromam mayaat koy ci biir ñooñu ma tudd sànq ci ñi ko jiitu woon ci boroomi ngir ñoo xam mooy Malik ak Shafi Abu Hanifa Ahmad ibn Hanbal sëriñ bi am loo xam ne mën naa wax ne sëriñ bi li ko tax a yéeme mooy fi mu ne côté boo jël sëriñ bi dafa am loo xam ne moo complété jëmmam matal ko dëgëral ko sëkk nga xam ne foofu donc bu fa Sëriñ Tuubaa yemoon du am morom waaye loolu yëpp nag joteewut ak xaadimu rasul gi dara nga xam ne maqaamam xaadimu rasul gi moom ràngoogu ko muy li muy teg ci kaw colka gi ràngoogu ko waaye sëriñ bi boo ko doon natt fi mu ne ci côté fiqh ak yooyu xam nga sànq misaal naa la ko ci Malik ak Shafi Abu Hanifa Ahmad ibn Hanbal fi mu ne ñooñu kum ci doon rek am na loo liggéeyal yàlla ba am lu la yàlla suñu borom tabaraka wa taala jox waaye sëriñ bi dafa woyafal boppam di ñaan ci seen barke xam nga nangul nit mu ngi mel ne ma ne yow yàlla may ma ci barkeb sëñ am Jóob xam nga kon nangu naa ne sëñ am na barke sëñ Tuubaa loola def bi malikin wa shafiiyi wa abi hanifatin wa ahmadin listajibi yow yàlla may ma ci barkeb Malik kon nangul na Malik barkeb Shafii barke Abu Hanifa barkeb Ahmad ibn Hanbal nangul sama ñaan yow yàlla waaw kon nangu na ne ñooñu am nañ barke bil qaadiri yi wa xaqi chazali yi maan wa bi tijaani yi wa dabbaaqi yàlla kon nangu na seeni daraja loolu naka tax boromam sëñ bi dafa ñàkk kañaan ba tax boromam may ko loo xam ne mën naa wax ne ñooñu kenn amu ko ci woon te mooy fiq ku ci nekk la nga yoroon ci fiq suñu borom jël ko def ko ci Sëriñ Tuubaa mu bind ko wax ne warastani fiqal imaami maliki alayhi ridwanul aliyil maliki yaa xayra qaidin hamidin humida warastani fiqhal imaami ahmada xad quttali min ka munan latifa warastani fiqha abi hanifa nafaatani wa kunta bil manafii wa quttali fiqhal imaami shafii yow suñu borom jëriñ nga ma jox nga ma fiq imaam Malik ak bopp Shafii ak bopp Hanifa ak bopp Ahmad ibn Hanbal te Malik mënta fexe ba doon Shafii yu mënta doon Malik ku ci nekk sa bopp nga doon mooy li wolof naan mënoo xam sa gént xam sa gént ak morom moo tax sëñ Moussa Ka ne ko yaa di Malik di Shafii yu di Hanbal booba luy xaw su yaa di seen sultaani ndax jënn jëmmi sëñ Tuubaa ji moo dajale ñoonte ñooñu ñëpp te ñoonte ñooñu ñëpp nag ku dajale seenu xam-xam xanaa bu la neexee sos ngir moo tax sànq ma ne sëñ Tuubaa bu toppee ci gannaaw Malik daa woyof waaye Malik attu na ko ndax ñeenti ngir yëpp dañ koo dajale ci moom xam-xam bi kooku bu ko neexoon sos ngir lu Malik xam bay sos ngir sol nañ ko sëñ Tuubaa lu Shafii xam bay sos ngir sol nañ ko sëñ Tuubaa lu Abu Hanifa xam bay sol ngir sol nañ ko sëñ Tuubaa lu Ahmad ibn Hanbal xam bay sos ngir sol nañ ko sëñ bi xanaa ki boole ñeenti yooyu yëpp bu ko neexoon sos ngir sëñ am waaye defu ko nag dafay bàyyi lépp topp léegi lu tax nag mu créé tariixa kon dafa wax ne bi ko tubaab yi laajee ci laaj yu bari yooyu ba koy laaj ci maa waxtu duxuli hazihi tariqati wa mi man axazaha dafa wax ne wa amma mi man axazaha faqad axazaha min allazina kaana yazunnu annahum muhaqiquuna summa bada lahu anna al amra lam yakun kazalika fa gayyabahu llahu tabaraka wa taala fi lbahri wa zalika bi kasrati xidmatihi lahu wa jaala allahu tabaraka wa taala alqur'ana wal islaama wadiatayni lahu wallahu ala ma naqul wakil mooy signature am wala mu def tomb def ci xëy gi bi ko tubaab bi laajee lu muy tekk mu ne leen tomb bee l'islam maa xëy gi ko gaw bu ngeen laalee l'islam maa ngi ci seen kaw kon sëriñ bi dafa wax ne suñu borom daf ko bëgg loolu baax muy topp lu baax jàpp ne ñii am nañ ko nee na mu koy jël ci ñoom waaye dem na ba boromam xam ne ko ñi nga doon jël ci ñoom wirdu yooyu seeni ndëgguy tànk sax saxul ca secret ba nee na suñu borom nag ne ko leneen laa lay neexalee alxuraan a fi nekk wal xadisa
wal islaama wal quraan nee na yooyu yëpp suñu borom jël ko teg ko ci loxol sëñ Tuubaa daal di koy dénk gis naa fu mu bind ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hazihi alhurufi hafazahu llahu tabaraka wa taala alqurana bi an yulazimahu haysu kaana wa anna allaha tabaraka wa taala hafaza alqurana katiba hazihi alhurufi bi an la yufariqahu abadan suñu borom dafa wax sëñ Tuubaa xamal ko ne ko alquran yow laa ko wattuloo daal di ne alquran yow laa wattuloo sëñ Tuubaa ñoom yéen ñaar sañantu leen a tàqali ko waaw wax na ne suñu borom bind na ne ki bind araf yi jaalahu llahu tabaraka wa taala sirra qawlihi taala inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizuna suñu borom bind na ne ki bind araf yi suñu borom def na ko muy secret wax jam waxoon ne man maa wàcce alxuraan waaye maa koy wattu xam nga yàlla du wàcce yore kuur ku laal alxuraan mu dóor la ko du yebal malaaka it moo xam ne day pesaate ku laal alxuraan te yël mu pes la waaye dafa am nu mu koy wattoo te mooy yebal gi mu yebal sëñ Tuubaa ñu daan bind kaamil ñu la ciy jox ñetti dërëm boo bindee kaamil mu jox la ñu ñetti téeméeri dërëm yi ngurdu te dërëm la nit ñi daan wër boo ko defee nag ñu fonk alxuraan jox ko ci ram mu dindi fi laawaan dindi fi yooyu yëpp ndax ab dërëm a taxoon ñu koy def sëriñ bi nag boo ko sellelee la lay joxub dërëm waaye boo caaxaane ju la joxub dërëm kon looloo taxoon mu ne suñu borom def na ko muy secret wax jooja sëriñ bi dëgmal yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ci tagg jaaltu taatahu fardi wa xidmatahu nafli wa zaadi ila luqyaaka yàllaahu yow yàlla def naa topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy sama farata def naa liggéeyal ko muy sama naafila wa zaadi ila luqyaaka yàllaahu mooy sama bi yóbbal ba may dajeeg yow yàlla sëñ bay jaxate ne ko yàllaa di sab sang yónneen bee di sab xarit it foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamukale wa yaqdimu lil maahi wa yaabudu rabbahu wa ma zaala fi hazayni munzu naraahu nee na sëñ Tuubaa liggéey fi ñaar yi lay jàbbante liggéeyal yàlla tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na biñ koy gis ba biñ ko noppee gis jógu ci ñaar yi diggante ñaar yi rek lay jàbbante nekk ci diggante ñaar yooyu nag ba boromam xëy dëbb ko leer yoo xam ne sotti ko maqaama yoo xam ne ku mu waxul lii laa xamoo ko dafa am koo xam ne dafa bàyyi la mu nekkoon bàyyi fa mu nekkoon ñëw fi sëriñ bi ngir bëgg koo xam guddi gu nekk muy defi mbiram ngir bëgg a xam sëriñ bi dëkk ak sëriñ bi nag waaye bis daa tëdd guddi kàddu wax ak moom ne ko innakum lan taarifu min xaqiqati haza cheikh illa ida jalasa li liqaai nnaasi qultum haza huwa cheikhu aw salla bikum fi lmihraabi qultum salla bina cheikhu lyawma fi lmihraabi waaye wa ma ada zalika min amrihi faqad gaaba ankum ne na kàddoo wax ak moom ci biir yi gént ne ko sëriñ bii ngay wut a xam laa la bëgg a xamal ne mënoo leen a fexe ba xam ci mbiram dara lu dul mu toog di xelli kafe di ngeen naan kee toog de mooy sëñ Tuubaa wala mu taxaw di julli nga ne tey de sëñ bee ma jiite julli waaye lii ci biiram ma def ko ci man yàlla tax ñu naan sëñ Tuubaa muy baatin bi yàlla nee na wa ma ada zalika min amrihi lu dul loola nag ci mbiram faqad gaaba ankum fàddu na leen mënuma leen ko wan man yàlla kon sëriñ bi liggéeyal ga mu liggéeyal yàlla ak jox boppam ga mu jox boppam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci topp ko di ko liggéeyal ak ci di ko tagg taggin woo xam ne jéggi na dayo di ko wax yoo xam ne mën naa wax ne ñor na yàlla ñor na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax wax naa ko sànq fi mu ne wax lu ñor yonent bi alayhi salaatu wasalaam yombul mën a jël sab xaliba nii rek woy aarut ak yooyu moom yomb na mën nga koo jàng rek dem mën a woy don la yàlla koy def ci nit dana ko def ci ku baax dana ko def ci ku bon ndax bari na waykat yoo xam ne ay mulhidun lañu Bachar ibn Burd ak ñu demee noonu dañuy wax loo dem na ba xas humanité yëpp xas leen te dafa mënoon a woy ci tagg yonent bi alayhi salaatu salaam ci la am lu mu ko ñaan ak lu mu ko ñaanul waaw matxu rabbi wa matxu xayra musallin xaadali jumlatal muna kon tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay woy a koy def ay woy don la yàlla la koy xëy rek sopp def ko ci yow doxoolub jullit nga doxoolub yéefar nga doxool lan nga ndax bari na ay mulhiduuna ci taarix yu yàlla def ci ñoom ñu mën a woy dëgg la waaye nag def gi mu ko def ci sëriñ bi tàggat ko waaw daal di ne du ma taxazul xayyabtu an anzami ani taxazuli waaw bi di ma ne li ma di xayri mursali samay woy dama koo jombale di taxazul naan salma ba borom bët yu rafet yaag muy mel ne kéwél gu ñuy dàq ci àll ak sëñ Tuubaa nee na jombale naa ko sama xalima te li muy jëmale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëñ am lu ci nekk dafa am dimension spirituelle bu diis boo xam ne benn bu ci nekk laa wax àggale na góor yàlla ci boromam xam nga bi mu nekkee ci tukkib géej gi dafa wax ne laxad nazamtu la daa man salla su samadan min qul huwallahu ma sharwahu lam yabini moo tax leer qul wallahu ahad yéefar mënu ko dékku moo tax mu ne law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatubu li ilahi alxaafiri waaye nag lakin afawtu an jami annaasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi moom chaque jour fa lay daani la bu problème nar a am rek tem leer na ko ne lii solution bi moo ko yore moom day négocier moom xam nga sëñ tubaab taalif yi muy taalif tubaab yi gëmuñ ko bu ko neexoon di wéy di taalif ñuy faatu waaye dana gi jéggal naa nit ñi daal di bàyyi taalif ya ngir respect bi mu am ci humanité ak nit kuy faatu loolu àdduna sépp dañ koo war a joobe war koo xam war koo waxtaane ndax kii loolu lu rëy la ku gëmut li ngay bind gëmu ko nga xam ne faalewut li ngay bind moom
yow ngay bind muy ay mbokkam di faatu mu leer la ne li ngay bind koy faat te moom boo nekkoon lii koy faat sax du ko gëm. nga bàyyi mbind lay sal biru sax ba mu demee bay jeexal kim leen doon joxoñ mooy yonent bi. gaawe leen seen i mbir ci yonent bi. in lam tatuubu wa ta'una diina. wa tatba'ul mustafa al amina. in sarifu li xayri fi daarayni nga xam ne loolu ba na muy jeexee. nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam ila lépp daanaka da leen doon joxoñ ne kaay leen ma présenté leen produit bi mu yor mooy yonent bi. boo demee ci an-Nubzatul Mubaaraka bu Cheikh Lamine Diop Dagana nee na bayit yooyu dafa am bis am nit ku ñuul ku jaxasekat rek ñëw jaxasoo ci biir taalibe yi fexe ba am bayit yi sëñ Tuubaa yekkee tubaab bi njaaxum traduire ko ci tubaab yóbbul ko tubaab bi ne ko gis ngeen marabu grand marabu li mu leen di yekk nee na ñu woolu sëñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa ñëwee ne ko tubaab bi ne ko yaanu wax lii waylun liman ilan nasara maala li kay yanaala miknatan aw maala lii yaanu ko wax ak xeeti bayit yooyu ci lay selbiru tabban lahum sëriñ Tuubaa ne ko man day xasuma ñu dul ñu yàlla xas ndax yéen la yàlla xas tubaab bi nag pat xam nga man la yàlla xas kenn du ko wax nee na mu ne ko ñaareel ba mooy boo ñëwoon ci tukkib géej gi ma nekkoon gis sa mbokk ya lañ ma daan def di nga xam ne lii bu ma leen ko waxoon sax adressé leen ko directement di nga xam ne li ma leen jox si àq sax doyagul ne ko ñetteel ba mooy ki jël mbind mii traduire ko ñëw tekki ko ci saw làkk ñëw di la ko jox xamut li ma ci jublu tey nga woon ma woo man mi ko bind ba ñëw nga laaj ma lu ma ci jublu ma leeralal la ko tubaab bi dem na nga ndax sëriñ bi nekk gi muy nekk ak tubaab bi ñu réeréel li mu nekk sëriñ bi dafa dem ba loolu mënu koo digérer mu ne boromam ngir yàlla xamal leen li ne ci man wa allimil a'daa anni indaka la indahu busharat li jundika xamal leen ne ñoruñ ma man yow yaa ma ñor waaye dem na ba ci biir mu sant boromam ne ko defal nga li ma la waxoon alimatil a'daa inda al mughriqat bi annani abdu muni lil xaariqat léegi nag baana lahum kawni qadimal muntaqa wal xilla wal xibba lahum ma'tuqa léegi leer na leen ne man doona tumal fañ ma njorte woon léegi la ne leen léegi néew ma ci dara ci yi ñu jort man ci yàlla képp laa nekk waaw alimatil a'daa inda al mughriqat bi annani abdu muni lil xaariqat baana lahum kawni qadimal muntaqa wal xilla wal xibba lahum ma'tuqa léegi leer na leen ne man jàmbub yàlla laa liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi sëriñ bi nekk njaareem Cheikh Lamine Diop Dagana ko nett li ci an-Nubzatul Mubaaraka boobu ma wax sànq nee na dafa am benn tubaab di waxtaan ak moroomam gouverneur chef bi nekkoon njaareem di waxtaan ak beneen moroomum chef am bu nekk ci feneen ci réewu Afrique yi ñuy waxtaan ci télescope bi mu ne ko man de am naa fi grand marabout boo xam ne tubaab bi ki ne foofu moo ko wax loolu dafa mel ne ku ragal yàlla la kii ne ko kenn mënta ragal yàlla ba mu nuroog sama bos bii muy sëñ tubaab bi ma yor waaw ñaari tubaab bi di loolu na ko sax yaakaar naa ci bi muy dem am na dëkk bu mu jaaroon Niger boo xam ne nii wala Côte d'Ivoire boo xam ne daje na fa keneen koo xam ne dañ ko waroon exilé nga xam ne dañoo waxoon ne kooku tubaab bi mu ngi tuddoon commandant Dots la tuddoon kooku moom moo daan def yenn marab yi dañ leen daan jële ji ci yeneen sous région bi moom moo gaawoon ci éliminer leen ñu ne nañ bàyyi bu éliminer kii fi moo taxoon sëñ bi def na fa sax ñaari fan ñu ne bu ñu éliminer kii ñu boole ko sëñ bi ngir mu éliminer ko ñoom daanañ waxante ci seen i mbir ci dëggal li nga wax rek ci mbirum sëñ bi ak xëy na dëggal ci moom li wolof naan lu amul seede neexut bi ñaari tubaab yooyu di waxtaan kenn kee ngi Jurbel mooy commandant ba booba keneen ki moo ngi ci beneen réew ci réewum Afrique yi ñuy waxtaan kenn ki di ko wax yéemeeg sëriñ bi ñu ko dénk moom kenn ko man de sëriñ tubaab mi ñu ma dénk moo gën a yéeme sa sëriñ boobu nee na ñu di ci werante ba yàgg benn tubaab bi ne ko nañu def benn affaire bu ñu ko defee ci la ñuy xamee ñaari sëriñ yi ku ci gën a fonk l'islam mu ne ko nu ñuy def mu ne ko julli la seen diine gën a fonk bàyyil ba te timisa ca gën a raw moom lañu gën a ragal faat ko bàyyil ba timis jot bu timis waaj a jot bu tàkkusaan sore ba nga xam ne timis a ngi nuyoo nga woolu sab sëriñ fii bu ñëwee nga bàyyi ko fi mu toog ne ko xaar ma ñëw jug dugg ci biir bureau bi ba ko fa ba gee di waaj a jot nga génn ba xam dana dem bàyyi la fa wala dafay toog di la xaar kee daal di woolu sëñ Tuubaa leneen du dem mag ñee ci jàpp ba muy ñëw waaye yoon yëpp nee nañ ñoo ngi dégg muy baamtu benn baat maa lii walil waxti cey ma fu ma jëm ak waxtu wi bi mu agsee tubaab bi bëgg a bëri wax dana ko waxal li ngay wax waxtu waa ngi nuyoo damay dem tubaab bi ne ko xaaral ma ñëw mu ne ko ba may woon sag ndodd ma lay woon sama gos kële moom bañ ko wooyee daa ñëw toog bi tubaab bi duggee ci biir toog ba timis gi maase mu génn daane ana sëriñ bi ñu ne ko ba rawoo ko de da ngaa seq sa tànk dugg ne karaj sa bunt mu woon la gannaaw dem kee daal di woote ne ko ana sa grand marabout yow mu ne ko moo ngi nii toog na xew julli jiwut mu ne ko julli jiwut lu mu la lay mu ne nee na bu demee julli garaawut ci l'islam nga bu demee fay ko ndax wolu lamri ngeen loolu lamri ngeen ko da ngay xool tubaab bi mu ne ko neewoon naa la ki ma yor fii du moroomu benn sëriñ tubaab yi ñoo dem ba nangul loolu sëñ Tuubaa
kon nit ku ñuul dib Sénégalais di laam-laamee li sëriñ bi nekk ak mbirum sëriñ bi te tubaab yi nga xam ne ñoo di noonam xam nga da am Antoine moomu témoignage boobu ñu defoon dañ ci témoignage d'un ennemi kéemaan la ab noonu boo xam ne mooy seede ci sëriñ bi ci sëriñ bi waaw. dëgg la di wax te it Antoine nekkoon tubaab pur doomi tubaab maanaam du tubaab yi nii ñëw Afrique yi di kii de maanaam dañ bi ñu seetee ba xam ne moom rapport am day wér ci lañ koy door a jëli wallaahi. am na beneen acte sax sëñ Moustapha bu gën a yéeme boobu mooy koo xam ne dañ laa wax ne dama koy waxal souvent bu ñuy waxtaan ci yoonu géej gi dañu wax ne yow prisonnier nga dañ lay jël yóbbu ñu jël la yóbbu ay at ngay ñibbisi sa waa dëkk yépp la 11 novembre 1902 taxaw di la xaar sëriñ bi di bëgg a wàcc moom yónni tubaab bi ndax demal wool ma Cheikh Anta ab yónnent la wax dëgg yàlla kooku ku amul prisonnier mooy ko xam ne sëñ Cheikh Ngounda amuli droit